waaye bàyyiwuñ xel ne ku fi mën a bàyyi ko ak nu mën a toll da ngay dégg ñu jéggal jébbal nañ ko borom muy lu wér loolu moom li ñuy wax mu wér loolu ci gën a wér jébbal nañ ko boromam ndax koo xam ne buy ñëw dañuy xëy xëy rek ne diw am na gan bu fiy jógee noonu lay dem moom rek moo ko sax te du tax jant bi tardé benn minute du yéex a fenk dara ca lam doon fenk du tax mu yéex a so du tax mu gën a naaj du tax mu gën a sedd dara yitteelu ko ci coobareem ak kattanam kese kon yàlla rek mooy dund du fi jëm mooy kenn koo xam ne dara du ko raw mooy kenn koo xam ne it moo fiy des sa dara lu ko fi jële mooy koo xam ne it lam waxoon bis bi set ñu gis ko ko yasaluhu man fi samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'n kullu shay'in haalikun illa wajha bu ñuy déglu ci yenn rajo am na ayab alquran bu ñuy tëje boo xam ne bis bu set yàlla fàttali ko jaam yi waaye dañ koy fàtte mooy kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram kon bala ñoo delluwaat ci yitte yi ñu fàttaliku ne léeg-léeg nit bàyyi ko doon kuñ yaakaaroon lool ci lu bari yittey adduna wala yitte ju jëm ci yàlla kese te ñépp seeni aajo di faju ba benn bis ñu xëy rek kañ la ko def nu mu amee képp la ñuy laaj waaye duñ laaj ko def ka ko fi jële mooy yàlla rek lam waxoon ci alxuraan di gën di wér saa su nekk innama tuwaaduuna la aati lu mu dige lu mu yàgg-yàgg des na ci teg bët lu mu yàgg-yàgg des na ci teg bët waaye nit ñi ci jàngate dara waaye wares nay jàngat kenn ku nekk buñ ko nee ku mag bàyyi koo def mu ne bu wëtul maa cay topp de xool lam ko ta def ak lim defu lim ko ta def lu ca mat a def mu jëm loon kanam lu ca mët a def dana ko xam moo yàlla mu fexe ba ni ko yàlla suturaale ba kenn xamu ko mu tegg ca tànkam ca saasa ndax kat am na ñuy lay naan ku fi bàyyi ko dañoo war a wax ci moom lu baax daal lay indil aaya quulu linnaasi husna na fekk kay wax xam la muy wax tamit wax la muy wax di dëgg yàlla na ko yàlla defal moo tax léeg-léeg lu mel noonu su xewee wala nañuy laaj kenn ku nekk laaj boppam ndax fii fu ñuy sax la wala déet tontu li mooy kenn du fi sax laaj bàmmeel bi nga xam ne ñu bari gis nañ ko gis nañu gas ba mu xóot ñu dugal ca nit maasale dem seen yoon ndax fii man dinaa ci bokk wala lu ma ci bokk laaj bi mooy ax dellu laajal suñu bopp kaay leen ànd ci jullee gi ñi naan fekke naa ko ñi naan fekkewuma ko ñi naan ñi ko sañ naan moo ko jiw moo ko taxawee moo ko jullee lañ bëgg a wax ñooñu ñuy taxawee ku daan joxe ndigal démb bërki démb da cay bokk dañ koy mujj tëral rek ci kanam taxaw tiim ko du mën a yëngal benn ci bu ko wengalee sax du ko mën a dàq bu ko wengalee sax du ko mën a dàq loolu bis bu set nga gis ko waaye dañ koy jël dugal ko ci oto boo xam ne fañ koy teg kenn nanguwu caa toog dañuy toog tiim ko kay mu tëdd ci suuf ñu yóbbu bu ñu yóbbee waajal ko mën nañ koo fonk lool waaye mujj ga du mujj lu dul rek tibb suuf sotti ca ba mu fees rek ba mu ne jàng ñu dem sa loolu war na cee waar danañ ko def ko daan joxe ndigal di ko def ci koo xam ne dañ ko daan jox ndigal buñ noppee nag kenn ku nekk war naa laaj boppam nangami fukki nit wala nangami junni yi nga xam ne da nga gis ñu ne la siim ana ñu fi mu ne ana fuñ jëm ci kaw lañ jëm wala suuf lañ jëm ñun ñi kan moo cay toppaat loolu ku ne war na ko laaj boppam
waaye waris naa laaj fi mu toll nii ci lu mu nekk ci lan la nekk ci lan ana su tontoo tontu la mu war a tontu ni ñu koy def ak su tontee lu ñu koy defal ak su tontoo la mu mënta tontu lu ñu koy def ak fu muy mujj daal loolu ku ne war na koy laaj bu ñu dencee ba noppi rawatina nag yenn xew-xew yu ràññi ko yi nga xam ne day tax nit jóge fu nekk di dem di ko fekke ci moo tax yàlla nee na woon ci alquran mooy aaya bi ma jàng léegi ñu ngi suuratul An'aam ñii ngeen di gunge nit par benn noonu ngeen fi ñëwee ko waaye nag kenn kuñ ci gunge ba noppi ni fi ñëwoon mooy tertu ñuy ñëw par benn waaye di ñu gunge ñuy dem par benn waaye nag gunge moom ba noppi lu mu amoon ñàkk na ci yeneen loxo la dugg ñum xamoon ñeneen na ko yëwéyal di leen jokk waaye ñàkk nañ ko moom dutuñ ko am lu fi bàyyi lu mu bari bari it ci yeneen loxo lay duggaat rek ñemi dugg ci ay loxoom def ci lu leen soxla lu mu ci bëggoon a def ak lu mu ci bëggoon def lépp des na ko dem moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi ñuy leeral aya boobu aya ba sax wéy na ba naan ñi nga xam ne ñoom la nit ñi gënoon a jaxasool ci xaritoo wala ñu bokkoon fu ñuy liggéey wala ñu daan bokk añ ak reer ndax wóoloonte wala di bokk benn néeg bu ñuy tëdd ndax wóoloonte lu waay sol sa morom sax bu ngeen niroo ne ko bu ñu demee par benn kooko danañ toj du xam waaye dina ànd guddi bëccëg ci lu mu nekk ak laaj yu bari yooyu ma laaj rek loolu aaya alxuraan la seen diggante dog na moom yonent bi nag bi mu koy leeral daf ne kon ku fi bàyyi ko ak ku mën a doon ñett dana ko doon buñ ko yóbbu ci armeel ya di ko denc alalam du ko wuute bu fekkee jëfandikoo ne sharia li ñuy war a njëkk a génne ci alalam mooy leen ko waajale alalam dana ca topp waaye këram ak njabootam ak xaritam ñépp àndandoo léegi-léeg sax ñi ko xamutoon te doon ko dégg ànd ak jëf ñett waaye suñu dencee ba noppi ba ñaan ba noppi ñaar ñi dañuy yewi ko ñoom dem bàyyi ko fa muy alalam ndax bu fekkee ci otom lañ ko dugal oto ba moom duñ ko sulaal dañ koy yóbbaale kër teg loxo ca alal dafa desoon jëpp waa këram duñ kenn du ne dañ ma sulaale ndax ni ma demee war a moom dañuy wàññi ko nit ñëpp ànd ak nit ñi dem waaye ku mu fay def jëfam rek yàlla na jëf ju baax moo tax waykat bi wax ko ne saa suñ xëyee suñ xol yi gën di wow kenn ci ñun la dee mënta waar moo ne day bis bu set ñu waajal denc koo xam ne ab xarit la woon démb wala ab soppe wala ab noonu denc ko ñenn ñiy jooy ñenn ñi mu wutaree na jàll lu waajtaay wa jekk-jekk duñ di lu may tibb suuf ku ne di ci barkeelu mel ni seen noonu démb la woon du ne mat du ne yéene nga may gaañ du ne suuf si tàng ne du ne sedd yàlla noonu yàlla musal ci dee ak sukkuraatam su metti mënuñu cee musal waaye buy ñëw yàlla nañu fekk rek li ñu ñaan mooy yàlla nañu fekk ci lu baax yàlla nañu yàlla musal ci bàmmeel ku dënd kon buñ cay dem yàlla nañu yóbbaale am layu leer njàqar yi topp ci ginnaaw dee yépp yàlla nañ ci yàlla musal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay nit romb nañu ko di daw ba mu yàgg mel ni ñu doon dem dañoo jeex mu génn xool ndax kër mag armée yi soree wutoon mu ne ñee lu ñuy def fee nëgg ni ñu ne ko am néew dafa nekk solo dugub duggaatu ci biir solaatu ay daal dañ ko dabake daal def ko mu fax wutali leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad ba mu demee ak Seydina Ousmane ak Seydina Abou Bakar ñoom ñépp toog waaye Seydina Ousmane radiyallahu anhu moom keroo daa jooy ba fi mu sëggoon tooy xib
ndax rongoñ ju jóge ci bët gëtam ya jaar ci sikkimam bi wàcc. Yonent bi ne waaw bis bii lu ngeen ko waajale ku ne di wax lu waay wax mu ne mat na ko de ndax fii ñu def waaji day ci lay mooy saalu attente àllaaxira yawmal qiyaama moom la sëñ bu mag bi di way naan idil qiyaamatu qiyaamataan suxra mamaatu kulli ma insaani ba baax al kubra wa tilka naf fi sulayaati ma bio fasl bu ñu ko fi dugalee ba dem ci lay tàmbalee xam mbiram lu muy demee su melee na mu war a mel xéewal tàmbalee ñëw addis bu gudd la boo xam ne wax na ci kuy faatu nu muy mel bi ñu koy jël si nu muy demee bu naree taxe ak bu narta taxe waaye su fekkee daal tàmbali naa gis yenn xéewal yi na ko wóor na yawmal qiyaama la jëm am naw lay ba nopp waaye su tàmbalee am jafe-jafe nag kanam la jëm itam ndax dundut foofu kanam la jëm adduna mooy dund ba yàgg waa ji nekk ci jafe-jafe ba yàgg mu ne ci bànneex waaye foofu lu fa waay nekk day yokk kon boobu kilifa gi nga xam ne moo fi jóge yàlla na ko yàlla tasale gërmande ku dal la woon léegi la ñuy waxtaan fii ci biir ñépp juboo nañ ci ne bu fekkee làmmiñ dana yóbbu nit ci safaan yàlla mën na ko musal musta wax ci làmmiñam loo xam ne kenn mënu koo nett su ca lu mënta wax mu ne ci yàlla léegi nag ñi des mooy ñi fi des lu ci nekk bu jógee ci ay loxo day dugg ci yeneen i loxo suñu boroom mi ngi wax ne ci alquranul karim wa kam min qaryatin ahlaknaha fa jaaha ba'suna bayatan aw hum qaa'iluun fa ma kaana da'waahum id jaahum ba'suna illa an qaalu inna kunna zaalimiin léeg-léeg nga gis réew moo xam ne yàlla daf fay wàcc ab nattoom benn muy guddi wala bëccëg waaye suñ seetluwaatee seen bopp ñoom waa réew ma duñ wax lu dul dëgg nag ñun ñoo tooñ ñaaw kon loolu ñu da ko war di wax bis bu set waaye nag ginnaaw lu ne daa jóge ci ay loxo dem ci loxo yi muy dugg ñoo gën a am jafe-jafe ñoom loxo yi mu génne ndax loxo yi muy dugg dégg naa ku naan maa ngi ndokkeel diw xamul li muy wax bokk yi loo xam ne bala moo dugg sa loxo dañuy yóbbu nit ba nopp sang ko jullee ko denc ko ñëw mu dugg say loxo kenn waru laa ndokkeel wóor na ma ne kenn yàkkamti wu dañ laa war di ñaanal ba yàlla wan la li nga yàlla du doon ndax aayaat yooyu ma njëkk a wax ba ci topp lu diis la kay jiite na muy jiitee mën naa indil waa réew ma jafe-jafe ya ñuy nekk te su ëllëg yàlla da koy laaj fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursal bu ëllëgee kenn ku ci nekk lam jiite woon danañu ko laaj nam ko jiite woon mu wax ba àggal ñu ne ñam jiite woon yéen ñu leen jiite woon fala naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin fala naqussanna alayhim bi ilmin fala nasalanna jiital nag laa tëjee ko noonu guñ sàdda yii yëpp wala nasalanna ak fala naqussanna ñoom yëpp laam lañ dëkk ñi dégg naan xam nañ lu muy tekki xam noonu guñ sàdda lu muy tekki fala naqussanna alayhim bi ilmin su fekkee ña jiite woon wax nañ ba àggal ñañ jiite woon wax yàlla ne lépp fekk naa ko maa leen di wax nan demee woon ilm am na ñu ko tekkee kenn ku nekk téeréeb jëfam nañ génn ñu xool kenn ku nekk na jàng ko dégg wa ma kunna ghaibin maa nga fa woon te fii moom wal wazn yawma idin al haqq al wazn mooy atte ba bu ëllëgee maana bu mat sëkk daf cay feeñ yawma idin al haqq maana bu mat sëkk kon koo xam ne dañu koy yóbbu ba dikk nga door a jot wala su la ndokkeel waaye dañ laa war a ñaanal ñaan nga nag wóor sa génn yaar yàlla na nga xam ne la yàlla bu doon yàlla na la ko yàlla waaye falal te yàlla na la yàlla xiirit ci jiitu doon tegale bu jub tegale bu tegaloo mu jub rek ba jiitu moo jub xikma baaliga la waaye nag bokk yi li ci gën a tiis
mooy nit ki su gisoon li koy fatt du ma sa fattu ab jay day am boo gisee si mag bi ñu bind téere bi ñu wax Matlabul Fawzayni firndeel ci ne ab jay luy am la min baadi maa kaada imtidaaxu nnaasi yudxiluni fi sharaki alxannaasi wa kittu lil amdaaxi wal itraai azhadu fi taalifi wal iqraa tuuti kon rek nit ñi jaay maa jaay jaay ba ne ma soo yuqamtikoo la nga dal asamaan si te yuqamti taxut a njoole ku yuqamtiku it boo bàyyee dellu fa nga nekkoon jaayante lu diis la ba ñuy jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay anam yu wut lañ jaayante ak moom ñenn ñi ne ko loo wax ma def ñu gën a matale ñooñu seen jaan wàcc na yonent bi moo fi des te yonent bi du ko desee mu réer ñëw leen ma dem ñëw leen mi dem lay wax day jiitu ñu topp ja ñenn ñi ne ko loo digle su fekkee yàllaa ko digle ma ànd ak yow ñooñu it fu wér lañ teg seen biir ndax li yonent bi xam nañ lu doon toppe wuñ ko doomi diw rasulullahi lañ ko topp yaa ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia rasulullah allazi lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumiit ñenn ñi ne ko lu ma ca man def ko ñooñu it fu wér lañ teg la ñuy def ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha kon yan bi du diis la yàlla na ko yàlla woyefal ci kiñ ko yàlla te jaayante li ko tax a diis yàlla nee na woon ci alquran inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah yadullahi fawqa aydi ku jaayanteeg yow te fekk bi ñuy jaayanteel da ngay tàllal loxo bi teg ci ku teg sa loxo ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loxo yàlla la ko teg mu nekkal fi yàlla waaye yi jëkk ne ko loo wax ñu def ko fu wér lañ ko teg waaye ñi nga xam dañu ko ni li fekk yàlla nga koy wax ñooñu itam kenn demul ñu des moom la sëñ Thierno Birahim moom laa jeexale defee woon benn fatwa dafa am julli gu ñuy julli def ci ab jamono yonent bi gën ñëpp te li tax ñu indi si ku juum ni nga koy defar yonent bi ko njëkk a def sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko subhanallah subhanallah ba mu sëlmalee mun a ana ko ko wax ñu defee ne dañoo wax musiba ñu ne cell mu ne ñu ne ko diw mi moo ko def mu jóg dugg ci biir waaj yëree waajaay mbubb ak la ñuy àndal lépp ak jullikaay ak la ñuy àndal lépp xëpp ko ak alal ne ko waaw góor noonu la de ki ngay topp da ngay xam li nga koy toppe lu mu def nga xam te xam li muy def lu mu doon ba bu koy yàq nga ne ko yaa ngi koy yàq moo gën nga ne pat ba julli imam ci yàqu julli yëpp maa si yàqu te nga doon ca responsable masuuliya te nga doon ca dara ma doon ko wax ne ci yàlla dal ko ne yow digal naa la bu topp ci ginnaaw ko dul juum ku dul juum yàlla rek subhanahu wa taala waaye yonent bi mu yónnee woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tàyyi ñam jiite woon te mu jiite woon ñëpp amul ku mas a bañ ne yaay jiite wax na ba tàyyi bi ne ko loolu foo ko teg bu dee xalaat kese la da nga koy indi fii ci bopp su fekkee wax yu la nag ndax yow la yàlla waxoon ne qul innama ana basharun mislukum waaye nag yuuhaa ilay bu dul wax yu nag tegal ci suuf ñu waxtaane ko fii mu ne wax dëgg yàlla du wax ñu ne ko waxal ko lu mu doon mu ne xalaat la ñuy wax te xalaat kenn xamul ayat quraan yooyu ni mu toll ci yoo xam ne aaya bi day ñëw ànd ak la diw xalaat moo tax jiite ak jur ak jiite ay nit da dul benn ak jur kañ la leen sa bi di jiital di jiite mooy bu jógee ca tool yi rek bu jógee ca fañ doon fare di jof jur gépp xam nañ kër ga muy jiitu ñu topp ci moom mu mel ne ko topp fekk toppuñu ko dañoo yaakaar day ñibbi kàpp waaye suñuy dem ca àll ba di fari moo leen di jiital yor aw yàlla ñuy jàdd di palamtu kon jiite lu diis la sëñ bii fi nekk nag wax na ba tàyyi ne moom bëgguta doon kilifa daa bëgg ñu koy yilif ba faw waaye yàlla ak ko teg nag nañ ko ñaanal bu ko nërtoon a àttaan yàlla du ko yàlla
te xel dal na ci moom bu baax na xel dale woon ci sëñ ba mu fa wuutu ak ba mu fa wuutu woon ak yam fa wuutu woon yàlla na ko yàlla téeñal te it may nu sago suñ topp ci ginnaawam ndax moom it mus ta teg tànkam foo xam ne dañ naan lu mu fa doon wuti mus ta tàllal luñ naan lu tax mu tàllal ko mus ta wax it loo xam ne dañ naan lu tax mu wax ko te mënu ko nettaliwaat moom suñ bi su jógee yàlla na ko yàlla tegal loxo ci njabootam bañ àggaleel ko ay yéeneem ñëpp xam nañu ne lu mu jot a defe ko su néew ci juróom-ñeenti fukki at yu teg yi mu fi am lam yéene ko ëpp fuuf ndax dem na ba kàttanu yaramam mayetu ko rek waaye yóbbaale na yéene ci bari yàlla ko koy njabootam àggaleel te suñ bii fi nekk ak ñi mu fi nekkal ak njaboot bi ñépp itam te bokk yépp gis nañ liñ ci def yal na leen yàlla fay yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu bañ koo fàtte mi ngi wax ci alquran wala takunu kalladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum bu leen yàlla boole ci ñi nga xam ne dañoo fàtte yàlla fàtte lu yàlla du fàtte lu leen mooy la fa suñu borom di jëfandikoo mooy magum lëndam ku ko dajati mu daj boppam lu mel ni lañ ci jàngat dellu xam ne yàlla rek moo fi des yàlla rek moo fi nekkoon démb suñuy maam ak seeni maamaat ak seen maam ñépp yàlla la fi jël moo fi jële bàyyi ya jële fa mag du fi bàyyi kenn te kenn du ko laaj lu tax nga def ko te it bis dina ñëw mu dajalewaat ñépp loolu dara ci moom ku dem ci àll gis ne mel nii doo gis ñax mu tooy bu tawaatee ba ci suba sa dañu xam ne yàlla mën na lu mu wax dana ko def ilayhi nushur kulu min rizqihi wa ilayhi nushur yàlla nañu yàlla dimbale te bañ ko di topp te mënuñu seytaane di fakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin